tàmbalee na fa mu jëm kanam jag saaw dafa daan liggéey bi mu nekkee ak magam Serigne Mouhamadul Mansour radiyallahu taala anhu daf ko joxoon kër Isxaaqa ni ko demal di fa liggéey ñi kañ jàngale nañ la ñuy liggéeyee waaye toog rek allahu akbar asalaamaaleykum toog di jëw ba tàkkusaan allahu akbar asalaamaaleykum toog di jëw ba tamis allahu akbar asalaamaaleykum toog di jëw ba gee ba kañ jaay rajo baax na kañ sëñ Babacar nee na xanaa kon jaay rajo baax na tubaarakallaa nit dafay liggéey ah mbaa télé yooyu yëpp baax na waaw yëpp baax na yëpp ci la bokk sëñ bi góor gi danaan def léeg-léeg mu génn ci buntu jàkk ji fekk gaa ñi toog kenn ku nekk mu woo la jox la 30 000 wala 25 000 francs demal jëndi ay tàngal ak sondeel ngeen teg ko ci buntu jàkk ji di ko jaay kenn ku nekk mën ci am dërëm def na ko ba tàyyi Tiwaawan wane ni rek nit ki dafa war a lekk lu lew ci la bokk kulu mimma fil ardi xalaalan ah yaa ayuha rusulu kulu min tayibaati yaa ayuha alladina kulu min tayibaati boo ko toppee alquran dafa digal nit ki muy liggéey nit dafay liggéey jël almet di ko jaay du gàcce bale mbalit di jaay du gàcce di nga ci am yàlla di nga ci am sa poos waaye ñun rus nañu taxaw ci mbedd ñu naan la ki kat doomu sëriñ bi la wala nangam mu ngay bale loolu ci rusloo yalwaane loo kenn doo tàllal la kenn loxo waaye jullit yi ñoo ëpp ci réew mi moo tax réew mi gën a dellu ginnaaw ndax ñëpp a tayal defa ni rek bi ko sëriñ Mansour joxe kër Isxaaqa dafa daan dem di liggéeyi di bay dem na kër Basid fii ci Ndakaaru Castor ji sëriñ Abdou amoon na fi tool guy Senghor fu mu nekkoon amoon na fa tool Faas amoon na fa tool bopp amoon Mbambilor amoon na fa tool 1949 ci la sose Bil mu nga ca wetu Gosaas 1951 sëriñ Abdou bay na ba ñu tappal ko fi médaille ndax moo ëppoon lu mu bay ci réew mi waaw amoon na ci sunu yi ñoo xam ne génne woon nañ ko 54 sëñ Abdou orienté na nit ñi ba tàyyi ci liggéey wax na ba tàyyi ci wàllu liggéey wàllu gu nekk laajal na leen biir pour ñu liggéey wax na ko waa Zawiya ba ca Tiwaawan defal na leen lu nekk waaye dara mënu caa juddoo daan na wax ni liggéey tedd nga la teraanga la ci la xelu nit ki di gën di dale dana wol ci sa xolit kattan ak xemmemteef ak avancement pour ci sa liggéeyu bopp kon Cheikh Al Hadj Abdoul Aziz ci liggéey la mas di dëkk